mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee ak li nga xam ne mooy point de l'infirmerie comme ni ko docteur Fidior defee ci différents sites yu fédération sénégalaise de football. ci ay kàddoom nag mu ne ko ci mane Arona Sangate Ismaïla Sarr Pape Gueye Abdoulaye Niakhate Ndiaye ñoom ñëpp dañoo amee gaañu loolee mooy tax voilà ñu libéré la ñu delloo ak seeni club Ismaïla Sarr joueur bu Marseille boobee bi mi ngoon ci élan bu mucc ayib dafa amee lu ñu naan lésion musculaire ci ischio-jambier gauche bi Abdoulaye Niakhate Ndiaye entorse la amee ci cheville gauche bi bu fekkee Arona Sangate moom nag ci jambe bi lañu fësal Pape Gueye nag moom petite lésion nag la amee ca mollet gauche am kon ñu souhaité leen prompt rétablissement. ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi waa Metz seen ab réserve kat ñooy am ndam jàpp leen bu baax sa dimanche ñetti bal ci benn ci noone ñi ngi fësal kii nga ne mooy Ibou Sané ci ñetti bi yooyee moo amal doublé nag mooy que ñaari but ek naataangoom benn mooy Malick Mbaye ñu formé leen 15 général de foot moom aussi jot naa dugal benn but kii nga xam ne moom dina leen fekk ji nag moom mooy Idrissa Gueye moom kat li ñu fësal mooy que dina signé benn contrat bu juróomi at avec le club Metz. xam ngeen ne voilà dañoo amal lëkkaloo ak académie boobee jàppale nag atum wala boog janvier 2025 la fa war a ñëw et que moom nag mi ngi matal fukki at ak juróom-ñettam nag septembre 2024. ñu àddu ci Habib Beye benn moom mooy coach bu Red Star bi mi ngi ci yoon bu baax pour yéeg ci Ligue 2 bi loolee lañ koy ñaanal ndax kat ma ngay rawee ay point bëri ka ay naataangoom ci national 1 bi. moom mi nga xam ne dafay def analyse yu pertinente jàpp leen bu baax nag àdduna ci li nga xam ne actuellement mi ngi jur polémique ndax France kat ñooy doxalee noone ak joueurs yi nga xam ne ñu ngi amal seen ay corps ndax dañ leen ko aaye jàpp leen bu baax moom meen mooy coach bu Red Star bi nag ancien international sénégalais bi mu ne kat ñi nga xam ne dañ leen di woor ak fu ñu mën a bokk kat dañ leen war a respecter loolee ci wàllum chrétien wala bokk wàllum islam ndax chrétien ñoom am nañ 40 jours yi nga xam ne dañ koy woor et que tàmbale nañ ko voilà nag jurul benn coow seen club juritu aussi loolee aussi lañ leen war a nangul bu baax a baax ndax bu yàqu seen ay performance voilà jàpp leen nag ñoom lañ leen accompagner bu baax a baax jàpp leen mu nekkat seen wàllum woor boobee nag li nga xam ne moom la war a apporter sax ci club bi wala boog ci ay club yi nga xam ne am nañ joueurs yi nga xam ne voilà ñi même situation boobee mooy wàllum cohésion ak solidarité kon ci tënk voilà déggoo dong la war a indi ak ndimbalante seen ay club ba tax na moom kat uutee na gis-gis ak ay njiitam yooyee kat ñu def ndogal bi nga xam ne ñu bëri ŋàññi nañ leen ci. pays bu Alphonso Davies bi nga xam ne moom mooy Canada jàppale ñoom qualifié nañ ci li nga xam ne moom mooy Copa América ak gulen en tant que invité ndax États-Unis moo war a dalal joŋante yooyee ñu war ko tàmbali nag 20 juin war ko jeexal 14 juillet foofee ca Miami. Kyle Walker Shams Johnston the portier de Crystal Palace Harry Maguire jàppale ñoom ñett ñooñu utali nañ seen ay club ndax dañoo amee gaañu comme niñ ko fësalee dinañ amal nag. yeneen analyse xool ba xam voilà fa la ñuy taxawandikoo ban après ñëw pour doxal kon du yàgg dara dinañ ko fësal ci kayitu xibaar yi ak seen ay club ñi nga xam ne utu nañ leen nag mooy Rico Lewis arrière droit bu Manchester City un jeune joueur prometteur James Trafford benn gardien la mi ngi doxal foofee ci Burnley FC de compagnie pour rappel ñoom dinañ amalaan match xaritoo contre Belgique de Onana. boo leen di fàttali ko Manchester United ñoo abaloon seen ndawu néerlandais bi ngeen mooy Van de Beek club benn mooy Eintracht Francfort waaye kat ci deal boobee mooy que ci déggoo bi dañ ci dëxu ñoon ci contrat bi benn option d'achat bu 8,5 millions d'euros bu fekkee club allemand boobee bëgg nañ mu desandi fa waaye kat ñoom ñi nga xam ñooy waa Francfort gisuñu leen day ci ka xam ne mooy Van de Beek ba tax na buñ soxandikoo ci build option boobee kat nee nañ kat duñ ko lever kon bu jeexee dina delluwaat avec Red Devils foofee ci Angleterre. Fabrizio Romano ci ay xibaaram mi ngi fësal kii nga xam ne moom mooy Kurzawa bi nga xam ne gëj ngeen ko gis moo dox avec les Parisiens jàpp leen bu baax nag contrat am ci mois bu juin bii la war a jeex pour rappel ci atum 2024 bi avec le club de la capitale ci noonu nag am na club yi nga xam ne ñu ci ginnaawam du samay kàddu Azam kat moo yëkkati kàddu yooyu ci ndaw français boobee mu ne club bu ci mel ne Girona aussi ak yeneen club yu bëri kat présenté nañ seen projet kat ka nga xam ne moom mooy Kurzawa. club espagnol yam ñoo ëpp luñ joxe ay joueurs nag sélection espagnole bi ñu ngi koy fësal bu ñu soxandikoo ci Pedri Meros mooy Espagne voilà nag jàpp leen Barça avec 141 joueurs au total Real de Madrid mooy deuxième 128 troisième mooy Atlético Club 106 joueurs seen benn joueur benn mooy Nico Williams moom nag nee na saaka yi nga xam ne nag ñu ngi koy jëmalee
ci brésilien bi nga xam ne mooy Vinicius Junior mu ne parce que nag voilà benn joueur bu mag loolu la waaye nag teg ci aussi dafa am la nga xam ne mooy der bu ñuul jàppale nag mu ne kenn du juddu doon raciste voilà loolee nag ci wàllum yar dong la ba tax na kat dañoo war a yar la nga xam ne kat mooy gone yi bu ko defee kat ñu bañ leen toppandoo ci saaga yi nga xam ne ñu koy jéemal ci yenn ay joueurs et raw ci nag ki nga xam ne mooy Vinicius bien muccul kat ci saaga yooyu dem nañ ba jàpp ko wàllum racisme. et que ñu desandi ci moom ndax ñi ngi fësal ci këyitu xibaar yi moom lañ tabb kat joueur bi gën a xarañ ci mois bi jàpp leen bu baax foofee ci Liga eSport mu àddu ci ka nga xam ne mooy Endrick bi nga xam ne sera son futur coéquipier ci Real de Madrid mu nekk ndaw boobee kat kuy déglu ay conseil la ñi nga xam ne kat mën naa ne ñoo ko jiitu ci néeg bi ñoo ko fa lay taxawee ek moom kat ku leen dégg la mu nekkat bu continuer noonee kat dina doon joueur bu mag a mag. ñu desandi ci club merengue boobee ñi ngi fësal ci këyitu xibaar Real de Madrid nañ kat dañuy dàq offre yi nga xam ne nag dinañ ko indi jagleel leen ko ngir rien que pour mën a jënd le brésilien benn mooy Rodrigo ndax xam nañ ne club bi kat voilà nag wane nañ seen intérêt xam nañ ne Kylian Mbappé mi ngi ñëw et que voilà il a fort chance kat ñu jaay yenn ci ay joueurs yenn ci seen ay joueurs ak rawatina Rodrigo waaye kat Real kat nee na du dëgg ay offre Horacio mi ne nag mu ne espagnol yi nag voilà xam nañ bu baax nag joueur bi nga xam ne mooy Kylian Mbappé moom nag ci xalaatam mu ne nag voilà nag ñu koy gis chaque jour wala nag muy amal entraînement wala boog en match voilà nag dinañ xam kat dayoo jour boobee mi nga xam ne kàddu yooyu ci téléfoot Carlo Ancelotti ci li nga xam ne mooy Brésil liñ ko bëggee woon jàppale nag mu dàq kat seen ab offre ci ay kàddoom nag li nga xam ne leer na ba leer mooy que moom kontaan na descendi foofee ci Real de Madrid ak da kay bamtuwaat am na mbégtekat buy soxnikoo ci Sky Sport. Barça comme à l'accoutumée comme niñ ko tàmmee di def jàpp leen bu baax nag noppi nañ dalal ay joueurs yi nga xam ne seen contrat dafay jeex ku ci mën di Gundogan on se rappelle ci noonu lañ bëgg a doxal ak ki nga xam ne moom mooy Eric Choupo-Moting bi nga xam ne voilà nag au mois de juin la war a tàqaliko ak waa Bayern ek nag wóorul ñu xaatimal ko contrat ci noonu en tant que agent libre bu soxandikoo ci kayitu xibaar yi du ci mën ni Sky Sport ñoom kat noppi nañ pour dalal ka ki nga mooy Ekrem Konate kat mi ngi ciy gën a xuus mu ne. voilà benn contrat bu 1 an kat lañ ko fa dara xaatimal beneen at bi kat option supplémentaire lay doon. Ronald Araujo ca ëllëg mu ne nag voilà nag ñu ngi fësal ay rumeur yu bëri nag teg ko ci ndoddam waaye li leer mooy que moom kontaan na desandi ca Barcelone beneen Araujo cette fois ci Julián moom kat benn mexicain la xam ngeen ne Barça ñoo ko abale foofee ci Las Palmas défenseur boobee nag mu nekkat voilà lépp mi ngi jaar yoon nag waaye nag li koy gën a neex mooy mu nag dem delluwaat foofee ca Barça ñu may ko chance kii nga xam ne mooy Cancelo mu ne dafa bëgg a desandi foofee ca Barça nag beneen saison comme nuñ ko fësalee ek nag àdduna ci li nga xam ne coow li dox ci moom ak waa Pep Guardiola ak waa Man City mu ne club boobee nag lim ne mën a mooy que voilà nag ñu ingrat lañ ñu ingrat dong lañ doon comme ni mu ko waxee ek nag ñu fësal kii nga xam ne moom mooy naataangoom portugais bien mooy João Félix mu nekkat voilà dafa bëgg a desandi foofee ca Barça waaye clubam boobee abale ko nee nañ kat duñ dégg naan kat dañ koy abalewaat beneen at supplémentaire et nag joueurs yi nga xam ne seen valeur marchande dafa wàcc nag moom bokk na ci moom même daanaka xayma 100 millions d'euros léegi nag 30 millions d'euros dong la jar ci marché bi de même que Cancelo 30 millions d'euros Molina le joueur d'Atlético Madrid 35 millions d'euros et que jàpp leen. Robert Lewandowski nag ku bëgg Barça loolu la naam voilà parfois ñu dal ci kawam waaye kat moom dafa dàq offre yu tollal 100 millions d'euros ñu bawoo ci club saoudien yi ndax moom muy soxni ci Mundo Deportivo kontaan na di doxal avec les Catalans. Benjamin Pavard nag kitteem foofee ca Bayern nag moom mu ngi ci doog àddu leer ba leer mu ne kontaan na lool nag di doxal foofee ca Inter de Milan ndax voilà benn pays bu magnifique la et que Juventus de Turin nag intéressé wu nañ ci kenn mooy Mason Greenwood jàpp leen pour dalal ko au mercato estival Gazzetta dello Sport moo ci indi ay leeral déggoo am na ci Milan ak Real de Madrid waa Real kat ñoo jébale seen ndaw benn mooy Alex Jiménez jàpp leen nag les Rossoneri teg nañ 5 millions d'euros fekk waa Real waaye Real nag ci contrat boobee nag da ci am la nga xam ne mooy option de rachat comme ni nga defee koon ci ka nga ne mooy Brahim Diaz Sky Sport buñ soxnikoo ci ay xibaaram kat voilà nag saay bu leen sobee kat voilà nag mën nañ ko fa jëlee teg ay koppar mu dem doxalaat avec les merengues.
Mail Sport fësal xibaar bi comme ni nga ko fësaloon Bayern na bëgg nañ Mikayil Ngor Faye waaye kat Manchester United ñoom ñi nga baral seen ay jéego ndax kat jongante bi moom la ñu amal contre Gabon ña nga woon foofee ci stade ba kat yónni seen ay ndaw ñu koy suivre bu baax a baax ci ay performance am du ñoom donc Inter de Milan Leverkusen ñoom aussi ñu ngi bàyyi xel ki nga mooy Mikayil Ngor Faye waaye kat ëllëgu club boobee dañuy am yaakaar ci ki nga xam ne mooy le joueur formé ci Jàmbaar. Comme ni ko voilà l'importance de sélectionner les jeunes voilà loolee dina tax mu mettre la pression ci seen ay club ndax xam nañ ne club yu bëri bëgg nañ ko kon Barça dinañ baral ay jéego pour mën ko yëkkal ci équipe A bi mu doxal sinon kat voilà nañ ko waxte dee nag mu xooli feneen pour la suite de sa carrière et que Sadio Mané mu àddu ci ndaw yooyu lu ci mën ni moom Habib Diarra mu nekkat loolee voilà dina may doole suñu équipe bi comme ni nga waxee Sadio Mané mooy wax jàpp leen bu baax mu ne am na yeneen joueurs yi nga xam ne sax voilà nag dañ des na leen xaarandi ci tanière bi voilà nag loolee lu baax la pour ñun kontaan nañ lool pour ndaw yooyee et que voilà nag dinañu indi lu mucc ayib dans le futur comme ni nga waxee en zone mixte Araujo Alexandro Balde kontaan nañ lool ci biiw Mikayil Ngor Faye bi nga xam moom la amal. contre les Gabonais bii bu rëy boobee nag Mikayil Ngor Faye indi na ci ay leeral mu ne bii bum tàmm di dugal la ba tax nañu samp laaj foofee est-ce que suñu ay coup franc aussi des duñ ko joxoon ni ki nga xam ne moom mooy Mikayil Ngor Faye bu fekkee mi ngi doxal ci terrain ndax voilà un joueur bi am ñaari tànk yëpp ay dem et que voilà puissance de tiram kenn du ko natable du ñoom ñaar dong am na ñi nga xam ne aussi ay naatangam lañ foofee ca Barça Athletic bi ñu ngi woon ci ay réseaux lu ci mel ni Instagram di commenter di ko sargal ci biwam boobee. ñu jeexale ko ki nga mooy Bakary Sow 2006 la juddu indi woon nañ ci ay leeral attaquant la nag voilà nag mi ngi doxal ci U19 yu Séville kon international sénégalais boobee dugalaan na bi seen ndam bi ñam ñetti bal ci dara kon bii nag mooy 20e biom de la saison kon kookee aussi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax comme li Aliou Cissé politique bu bees bi nga moom la indi nag di sélectionner ndaw yi loolee kat voilà lu ñuy neex loolu la ek nag mën nañ ci séntu ko ci may ne Bakary Sow pourquoi pas naam mi ngi doxal ci équipe ndaw yi avec waa Séville waaye li nga xam ne nag moom lañ bëgg ñu bëri di ko sàkku moo ñu créer benn équipe espoir comme ni ko waa Europe di defaree bu ko defee kat loolee mën a doon une porte kat d'entrée en équipe nationale ndax buñ leen wooloo lu ci mën a biir nationale yi voilà nag dinañ xam ne kat ñun ñu ngi seen ginnaaw ndax kat voilà nag créer une équipe bi nga xam ne voilà équipe espoir la lu mucc ayib la ndax di nga xam ne sax benn tànk kat mi ngi ci équipe A bi liñ qualifié olympique nag metti nañu bëri ndax vraiment y avait les moyens bu ko defee ñu qualifié waaye voilà dañ leen ko xañ ku ci mën ni ki nga mooy Dion Lopy il fallait le laisser avec l'équipe olympique waaye malheureusement voilà nag fédération bi def ci seen ab cuune kon cuune bi nga xam ne def nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy Dion Lopy bëgguñu ma dalaat ñu ba tax na kat voilà nag ci li nga xam mooy trêve international yi bëgg nañ ñu créer benn équipe U23 bu ko defee kat ñu mën a woo les binationaux et que sans oublier le foot local ak joueurs yi nga xam ne ñu ngi fii di wane seen bopp ak seen ab xarañteef loolee kon benn sàkkuteef la ñu jagleel ko waa fédération kon gaa ñemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.